بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على الرسول النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى مسألة مي ñu bari di laaj mu mel ni daa am ku ci waxi njuumte waxi ñàkk a xam ndax lislaam dafa am fu mu daganalee njaaloo ci fawaaxish yi ci ñaawteef yu mag yi la bokk ci kabaa'ir yi bàkkaar yu mag yi yàlla tëkkoo ay tëkku yu diis teg ci ay àtte yu diis fii ci àdduna njaaloo ci la bokk ay aaya alquran yu leer nañ ñi ay xadiis yu wér yu leer nañ ñi njaaloo lu xaraam la lu bon la ay àtte yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àtte ay saxaabaam ridwanullahi alayhim àtte ko ginnaawam àttekati lislaam yi ci jamono yu wuute àtte ko njaaloo lu xaraam la lu bon la mboolem boroom xam-xami lislaam yi ci mboolem ngir yi dëppoo ci ne njaaloo lu xaraam la lu bon la te xaraam gi luy continuer la kon njaaloo xawlan waaxidan lu xaraam la nit kuy fooye am xelam nag ak di fooye xeli nit ñi di wax ne njaaloo dagan na ci ku mel nangam ak nangam lu tax muy wax njaaloo na wax kay ne weddi yàlla doon ab yéeféer dagan na ca tolluwaay booba na wax ne saaga yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal iyaadu billah dagan na ca tolluwaay booba na wax ne médd ak mbaam xuux ak lépp dagan na lu xaraam amatul lii mbir tey mbir mooy yàlla moo tudd ci alquran ay mbir yum xaraamal tekki illa ma turirtum ilay ngir sharia dafa bokk ci yi ko tax a jóg yi mi sàmm bakkan sowee bakkanu doomu aadama moo tax nit ki ba mu tolloo ci xiifa ngi koy bëgg a rey mara ngi koy bëgg a rey lu mu mën a lekk lu mu mën a naan ngir mucc ci deegu teew gi loolu sharia may na ko ko ngir sowee bakkanam boobu musal bakkanam boobu bu ko nit tiimoon ak jaasi sax day neel ko weddil yàlla léegi wala ma ray la sharia ubbil na ko buntub weddi yàlla ci làmmiñam buñ ko saagale woon yonent bi buñ ko xasloo woon ab jullit ak luñ ko defloo mu def ko ngir mucc ci dee ndax day tekki ne yooyu dafa dagan yooyu daganuñ te duñ mas a dagan comme njaalo mi tolluwaay la bu nit di tollu lislaam ubbil ko bunt bu musalee bakkanam mu def ko ngir mucc waaye tekkiwul sax ne lii lu dagan la loolu illa ma turirtum ilayhi googu ci la boroom xam-xam yi jëlee ad daruraat tubixul maxduraat boo demee ci muxtasaru cheikhi xalil ibnu ishaq ba muy jàngale forcé nit defloo ko nangam forcé nit defloo ko lu mu bëggul a def lan mooy forcé ay façon yu bari la forcé ko bu deful lii nga def ko lu metti lu mel ne rey wala dóor tëj kaso yeew mbéj ko ci kanam mbooloo ma gàcceel ko rey njabootam nangu alalam yooyu yëpp ay xeetu force la waaye mu ne la wa amal kufru wa sabbuhu alayhi salaamu wa qadfu lmuslimi fa innama yajuuzu lil qatl kal mar'ati la tajidu ma yasuddu ramaqaha illa liman yazni biha wa sabruhu ajmal la qatlu lmuslimi wa qat'uhu wa an yazni mu ne xeetu force yi tëj ak yeew ak mbéj ak dóor nangu alal bu dee liñ la bëgg a def loo mooy weddil yàlla yooyu benn du tax nga sañ a weddi yàlla bu dee lañ la bëgg a def loo mooy weddil yàlla balaa muy tudd force ñu ubbil la bunt bi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman mooy lil qatli jaasi jaa ngi nii fetal gaa ngi jëfal jëfi kéeféer ji wala ñu ray la léegi waxal waxi kéeféer ji wala ñu ray la léegi ŋàññal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dóor métti lu tëj yàgg nangu saalal nu mu toll loolu du forcé du daganal ci yow du la ubbil buntab nga sañ a saaga yonent yàlla muhammad ngeen ji mindeef fa innama yajuusu lil qatl bu dee jaasi fetal jumtukaayu ray bu teew saagal yonentu léegi wala ñu ray la léegi
ci lañ la door a ubbil bunt boobu muy kufru muy ŋàññ yonent bi. ñetteel bi di xasful muslim xas ab jullit yàq deram tuumaal ko ñu forcé la def loola ko boo ko deful ñu jël sa alal boo ko deful ñu dóor la muñal du dagan nga def ko de kañ lañ lay may nga def ko mooy fa innama yajuuzu lil qatli boo ko deful dañ lay rey léegi mu dolli la ca kal mar'ati laa tajudu maa yasuddu ramaqa soxna soo xam ne xiif wala mar yegg na ak moom yegguwaay boo xam ne dee lay def léegi bu lekkut naanul day dee léegi saddu ramaq ci la toll maanaam bakkan baa ngay bëgg a rot rooxo ma ngay bëgg a génn ngir xiif ngir mar benn waaye ngi nii yor ñam wi man koo xettali yor ndox mi man koo xettali waa ji ab saay-saay la ku bon la ne ko faw damay njaaloo ak yow door laa xettali lislaam ubbil na ko buntu mu nangu loolu waa ji wax ko ngir sooye bakkanam lii nag ku yaakaar ne mooy jigéen bu tolloo foofu dana dagan mu njaaloo ji wuti lu mu am ngir lu mu dundee lu mu dundalee njabootam loolu mooy yow jàngoo fiq mooy jàngoo te am na ci xam-xam loo xam ne boo ko bëggee liiral sa bopp ci kayit yi da ngay sonle da ngay fitnal nit ñi comme lii xew ni lii daganalul ci benn jigéen mu jóg dem ca mbeddee naan day jaay boppam ndax kooku àggugul ci saddu ramaq daganalul benn jigéen muy njaaloo ngir lu mu jëndee lu mu lekk kii daa toll ci xaal boo xam ne dee ngi teew lekk wala naan wala dee borom ñam waa gi bu mënoon a xeex ak moom nangu ñam wa sax day bu mënoon def mëneen pexe ba lekk wala mu naan doonte day xeex ak borom doonte bu xeexee sax da koy rey door a jot ci ñam wa loola lay jiital mën a sooy bakkanam bu dee nag mënul lenn ci yooyu amul benn pexe nangu lii ko saay-saay bi wax rek wala mu dee léegi nangu lii ko waa ji wax ngir sooy bakkanam loolu mooy kal mar'ati laa tajidu maa yasuddu ramaqaha illa liman yazni biha waaye même bu xiifoon toll ci tolluwaay boobu sañu la jóg di dem fenn di sàkku kum njaalool ngir na ko kooko fay mu mën a sooy bakkanam déedéet kii moom daa yàqu daa xala ko ba noppi ne ko faw damay njaaloo yow door laa soowe bu day nangu wala mu dee léegi mu nangu ngir musal bakkanam loolu mooy kalmarati laa tajidu maa yasuddu ramaqaha illa liman yasni biha yeneen téere yi wax ci masala mi borom xam-xam yi ci wax yëpp fii lañ waxee te sax nag ñoom ñii ñëpp weddil yàlla kalimatul kufri ngay wax léegi jëfi kufri ngay jëf léegi wala ñu ray la da ngay saaga yonentu wala ñu ray la yàqal deru jullit bi wala ñu ray la nangul lii ma door a sowee sa bakkan yow mii nga xam ne xiifa gi lay bëgg a ray marang lay bëgg a ray muy soxna si ñoom ñëpp nag bu mënoon a muñ sax day wuy ji boroomam dee ci xaal booba moo gënoon wa sabruhu ajmal mu dolli la ca laa qatlul muslim bu dee nag dañ laa forcer ne la rayal ab jullit wala ñu ray la muñal nañ la rey waaye du dagan ngay rey ab jullit daggal cëru ab jullit wala ñu rey la sañoo dagg cëru kenn muñal doonte dañ lay rey kaay nga njaaloo wala ñu rey la sañoo njaaloo nañ la rey waaye du dagan mukk ngay njaaloo loolu defe naa ne lu leer la waaye kuy wax ci masala moo jàngul di wax ci lu sa xam-xam jotewul dëgg-dëgg da ngay sonn da ngay sonle moo tax kii def yitte ba xam fardu ayneem waaye na góor-góorlu jëfee ko buy wax mu wax ci lam xam te ñu bàyyi masala atte yàlla yi sha'airullah yi ñuy fooye ak di dimbalante ci neen léeg-léeg nit wax njuumte lu nu mel nga xam ne bu doon moom rek ba déwén ba fukki at li des ci dundam mën naa am du la wax ne lenn laa sukkandikoo ngir wax lii lu dul am xelam te xel du rëy rëy bay saxal wala muy dàq ay atte ci sharia islamiya xel dañ koy dimbalikoo ngir mën a dégg diine ji waaye du mooy indi ay atte du mooy xaraamal du mooy daganal du mooy ubbi ay bunt wala mooy tëj loolu faw mu leer ku bëgg a layal ku juum te lu ni toll nag bëgg a sukkandikoo lii dëgg-dëgg jàngaatal masala mi nga xool ko ba xam lii borom téere bi bëgg a wax beneen téere bu wax lu mel ni it nga dégg fa muy waxee bu baax a baax
loolu mooy ad darura tubixul maxdura wala ad darurat tubixul maxdurat bu taxee ngay wax ne lislaam day daganal njaalo waaye lu tax njaalo kon kay waxal lislaam day daganal rey nit, neel lislaam daganal na weddi doon ab yéefar saaga yonent bi, bul waxati lenn xaraam na kon xaala boobu boo fa tolloo kon kay neel lépp dagan na dara xaraamut. te aha kay ya xaraamoon ba léegi tey lañ gën a xaraam, ya daganoon rek ñooy dagan. tolluwaay bu métti la boo xam ne bakkana nara loru léegi wala mu def lii nga xam ne sharia da koo bañ muy lu xaraam ñu may ko mu def ko ngir soowee bakkanam. réew mu mel ni Sénégal fii jamono toll ci ak yàqute, ñii fooyee seen diine, ñii dund ci ay bàkkaar ak mooy yàlla, ñii métti woo jaay seen bopp di njaaloo guddeeg bëccëg suba ngoon, kuy wax ci lu koy gën a saxal, lu ci gën a dëgëral ña ca nekk, luy ñemeloo ku ci doon sikki sàkk ka ragal, yaa ngi tooñ yàlla sa borom, yaa ngi tooñ nit ñi, yaa ngi tooñ sa bopp. nañu bàyyi diine yàlla di ñuy foye, nañuy dimbalante ci ak mbaax ak njub ak dëgg ak ragal yàlla, bañ a dimbalante ci bàkkaar ak fekk kuy tàbbi ci buntam njuumte nga di ko puus, di ko ñemeloo njuumtali, di ko dugal ci loo xam ne xamu ca dara. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.